mbokk yi xarit yi salaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ñu am mbégte kontaan te ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV ñu am mbégte bu baax a baax di nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ni waxtu yi ñu ngi ñuy bàyyi xel waaye di remercier bu baax a baax émission taxaw seetlu bi nga xamante ni mujj nañ ko def gis nañ commentaire yi ndax waxtaan bu am solo bi nga xamante ni sëriñ bi jot na ko def mu nekkoon loo xamante ni ay njariñ rek la. ci révélation yi aussi gis ngeen ni am na loo xamante ni jotoon na ko wax yàggul dara nit ñi teg seen bët mu nekk loo xamante ni ci kanam tuuti aussi tamit dinañ ci ñëw mu andi ci ay leeral ba tax na mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee nag saa su nekk dañuy dugg nag ci ñi nga xamante ñoom ñooy ci borom xam-xam yi waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom moo xew ci Sénégal waaye waxtaan ak ñoom ci jàngoro yi nga xamante ni ñu ngi koy gis fii ci Sénégal mu nekk loo xamante ni lu jafee faj la waaye waxtaan ak ñoom aussi tamit ci soxla jaamu yàlla yi ndaxte actuellement ni bu ñu xoolee Sénégal yaar naa soxla yi bari na lool feebar yi bari na lool mais nag ñun suñu wàll mooy dem a seeti ñi nga xamante ni yàlla may na leen xam-xam ñu waxtaan ak ñoom ana naka la ñu war a mën a def pour saafara loolu ba tax na ñëwaat nañ fi nga xamante ni yaar naa wala boog sax seesiwaat nañ ki nga xamante ni damay wax ni kenn du ko présenté ci Sénégal muy Serigne Diaw Nourou Daarayni macha allah gis ngeen waxtaan bu am solo bi nga xamante ni mujj na ko def nga xamante ni internautes yi am nañ si satisfaction bu baax a baax ndaxte bu ñu dégloo li ngeen xamante ni jotoon na ko wax yaa naa lépp ay njëriñ la macha allah li ñuy def nag mbokk yi xarit yi tey nag dañoo ñëw pour fëlaat feneen fu bees ndaxte comme ni ngeen ko xamee taxaw seetlu saa su nekk ak fu bees fu muy fël ba tax na tey dañuy ñëw ci moom balaa ñu dugg ci waxtaan nag dañ koy bàyyi rek mu nuyoog internautes yi su ko defee révélation yi nga xamante ne defoon nañ ko te ñu gis ko ñu tijjee foofu après soo ko dugg ci waxtaan bi sëñ bi ñu ngi lay nuyu di am mbégte bu baax a baax ci dalal bi. maa ngi lay fay baax suñu dam maa ngi lay ndokkeel baax leen jaajëfal baax di santaat yàlla nag amaat mbégte lool ci teewaay bi amaat ci mbégte lool ndax lii moom tawfiix la waaw dañuy wax ni kenn ku nekk li ngay ñaan yàlla chaque jour rek mooy lépp loo def mu jig la rek nga daal di koy defaat kon nag sant nañ ci yàlla baax dal alhamdulilah ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ak mboolem ñoo àndal rek bu ñu limee jum ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi siyaare ñëpp alhamdulilah mais sëñ bi fi ñuy commencé waxtaan bi mooy yàggul dara dañoo def ak yow waxtaan si révélation yi ngay def yi nga xamaloon ni ci biir émission bi ne dina am ngelaw boo xamante ni dina ñëw Sénégal te bu ñëwee dina àndaale poussière yow bi nga koy def mën naa wax ni presque matul une semaine ñu gis 2 jours yoo xamante ni dafa andi ngelaw bu doy waar boo xamante ni dafa ànd ak poussière bi ngay wax foofu bi ngay ñëw si révélation yooyu noonu ci lan moo taxoon nga gisoon ngelaw boobu ak lan ngelaw boobu ban danger moo si nekkoon. waaw sant nañu yàlla baax xam nga dañuy faral di wax ni mag ñi moom fi ñu nekkoon daan ko doxee daan ko waxee lépp leen suñu borom wanoon daawuñu ko def xëy bu maanaam daawuñu ko wanewu comme si ko maanaam nangam daal comme dama yeggee fenn déedéet suñu borom moo namoon loolu si ñoom ñu gis loolu xamal ko jaamu yàlla yi ba noppi wax leen yan sarax la ñu mën a génne ndax booy seet dama laa leeral ne la fan yi néew waaw néew ma la fii comme ni ko gars yi defee nangam dina am moom tënkoo ko fenn mën naa dem ba 2 ans ngeen après waxoon na ko fekk demeewul noonu damay la fii ak fan yi néew kon dama laa junjal na la fii ak fan yi néew daan la ngelawu sàqan loolu dina ñëw waaye ngelawu yàq la yamuma ci daal ne bu dee bëgg nañ teel koo fank kenn ku nekk na wut mbokk kilo dugub kilo ñebbi kilo mbokk bu zone bi dugub bu suuna ak ñebbi bu weex bi ak benn peeru dàll kenn ku nekk daan na kër gu nekk na bu ko kenn defee doy na sëkk jot nañ loolu laa jàlle woon waaye nag sénégalais lii fooram mooy boo ko waxee dara du ko def day bàyyi ba gis loolu ba noppi daal na waxoon na ko fekk bu ñu defoon sarax gi mën naa fonk loolu waaye nag jotuñu koo def mooy ñaari ngelaw yu wees yi jot a weesu waaye yi weesu na waaye am na yeneen yu ñëw si kanam waaw am na yeneen yu ñëw si kanam kon yooyu dañ koy bàyyi ba si révélation yi ñu soog see dugg mu ngi noonu waaw kon mbokk yi xarit yi gis ngeen comme ni ma leen ko waxee woon rek gis ngeen macha allah émission bi nga xamante ni mujj nañ ko def mais révélation yi nga xamante ni moom da koo wax yàggul dara sénégalais teg seen bët parce que mooy li ma lay wax léegi rek Sénégal yàlla def na fi ay borom xam-xam yoo xamante ni yàlla may na leen ñuy gis kon ñooñu jar nañu leen di bàyyi xel waaye sëriñ bi tey fi ñuy njëkkee mu nekk loo xamante ni yaakaar naa sénégalais yu bëri bëgg nañ ci andi saafara muy yi may lim muy lu jëm ci naawtal lu jëm ci dëdale lu jëm ci jiboole mu nekk yoo xamante ni mën naa wax ni dafa nekk loo xamante ni damay wax ni actualité la bëri na ñi nga xamante ni tey dañ leen naawtal bëri na ñi nga xamante ni dañ leen dëdale waaye bëri na ñi nga xamante ni dañ leen xabtal bëri na ñi nga xamante ni dañ leen jiboole tey boo ñuy ñëwal tey ci yi ma la limal nii waaw xam nga da ngay lim ñeent yoo xam ne day mat a jàpp mooy xabtal ak naawtal du benn ak dot waaw dot mooy dëj nit yooyu nag dañ koy def jigéen dañ koy def mag
bëri na jigéen nguy gis muy dox nii mënagul am borom kër. dañ ko dëj ci kër. fii ba maam fii ba koor mi fàttu doo dégg mukk kuy ñëw na ko maa ngi nii wala boog kum nekkal ba am ci yaakaar day wane ginnaaw loolu mooy doot nag mag ñi daan nañ ko def waaye bañ koy def ñoom. xale bu të lañ koy def. xale buy jël bu të buy génn di def naka suul noonu nga bëgg koo dëj ba dootul def safaan. mais léegi dafa am neen liggéey liggéey bu bon liggéey ko ngay def léegi si jigéen lañ koy def jigéen joo xam ne misaal que mel na ni mu war a mel gars yi daal di koy dëj boo ko diggee nag sëy bu mu dugg bu maanaam bu forcé ba dugg sëy da ciy génnat. des fois nit ñëw fi ne ma ñeenti boroom kër am naa ko te boo xoolee nit kii da ngay xam ni kii mbir mi nekkul ci moom. lu ñu def la waaw lu ñu ko def la. te yooyu dafa yomb. waxoon naa ko nag jat moo yemut ak dara. jat moo doy wax jat mbirum jinn la waaw. mais sëñ bi yow da ngay jat. waaw jat dañ koy def waaye nag xam nga ñun dafa am nu ñu liggéeyee. mooy yaa ngi sa damay leeral lu gàttal xam-xam la fu ne tey dal càmm ngi nit boo fox te kenn moomu ko. waaw maam dal càmmoñ boo fox ci mbedd. te xamoo ko moom xamoo ko moom. des fois nga dem ci guy fekk fa ak dàll boo xam ne nii dañ ko faa daaj la plupart nag pour yëngal bopp nit la. pour dofloo nit wala naawt la nit ak yàq nit ak demee noonu. waaye boo fox ci mbedd des fois nit ne la sax sama dàll dañ koy jël taxaw ma la plupart nag mën naa demee noonu. waaw waaye daal mën naa doon ak dàll booy jël. am li xawaatim boo ci bind ak jet yi muy àndal. boo paree nag yii moom ci pigeon lañ koy def da ngay jël pigeon bi am jat goo wax fas takkal ko pigeon bàyyi pigeon bi naaw bu xasee naaw xelu nit ki doo fi toogaat nu pigeon bi di gën di demee xelam moom day gën di dem. wala bokk misaal kër goo xam ne ni bàyyi kër gi dafa faatu ñu bëgg koo miraas. benn sàmbaay boo nekk ci kër gi moom bëgg leen a jaay doole rek wala moo xam seen bàyyi moo xam seen nangam moo xam seen ñu jaay def loolu moom tamit seen xel dootul nekk ci loolu. waaw wala nga am koo amel problème rek problème bu ndaw sa xol tàng nga def ko loo xam ne nii da nga koy nootal ba dootu fi nekkaat. waaye yooyu ak bu mu ci mënti doon nag dañu koy dindi ci kàttan yàlla ak mbaaxam. ñun nag bokkuñ ci ñu koy def waaye xam-xam dañ ne la ni ñuy reyee nit sa jàng ko dagan na. pour nga xam pour ëllëg kenn bañ laa mën a fontoo. waaye taxul nag ñu koy def. waaye xam nañ niñ koy dindee ku ñëw ci kàttan yàlla ak mbaaxam. même donte luñ suul ci bàmmeel la. boo ñëwee ñu wax la nan lañ koy dindee incha allahu taala. ak fu mu ma tëdd yamu ci de dafay dañ ba noppi daal di dell ci ki la ko defoon. dafay dañ ba pare daal di dellu ci ki ko defoon. waaw loolu mooy la mooy xabtal. xabtal mooy lan xeetu jat la. xabtal nag bu njëkk mbërëb làmb yi ñoo ko doon def. am na sungu foo xam ne sungu fu saalaali. am na jat gi muy àndal saalaali Muhammad wala Muhammad ba mu jeex tàkk li muy àndal. bu ñu noppee boo ko joxee mbër mi dafay jëfuru comme gaynde mag ñi noonu lañ daan def mais léegi dafa wute léegi da ngay xabtal nit muy njaaloo nga xabtal nit muy jaay boo xam ngay xabtal nit muy dem ci muy def naka suul noonu. xabtal nit ba mu rendi nit am na xabtal yoo xam te boo ko defee nit dafay génn rek misaal que ne dootul ànd ak sagom dafay génn yenn oto wala bu gis oto biy ñëw mu daw song ko te du ko tay fekk li ñu def la. waaw am na xabtal te boo ko defee nit ki directement géej li jëm. moo tax bu dee yàlla dëgg la bëgg nag am naa ñu may dégg ñuy leeral ci xam-xam mais ni ma dégg ni koy waxee. ak fi xam-xam nekk wute na de ndax ni ñuy waxee ak mbir yi nekk lu benn. parce que gars yi noot la ñuy wax. bàyyi ubbeeku fal ni yam. waaye yii day mat a xam. xam ko njëriñ la. xabtal dafa doy waar lool mën ngaa xabtal ni ba mu dubal directement géej. mën ngaa xabtal ni ba mu taal otom léegi mbëkk dara tudd ko tey. mais jigéen bu bëggu góor mën nga ko xabtal ba nga xamante ni moom du gis dara lu dul takk rek. jigéen bu dee koo xam ne misaal dafa bëgg diw mi nekk soxnam. waaw ma xool ma xam ne ni li ko tax a dugg mooy soxna. bi yàlla defee ma am turu ndeyam ak turu baayam. kii tamit noonu buñ ci defee lañ ciy def ci kàttanu yàlla sëyit na ci am. waaye nag li ma dul def mooy nag di nootal góor jigéen ngir foo yooyu newuñu si. su ma leeree ne moo la tax a dugg su ma ko defee midi balaa midi dem mën naa ko dindi. ndax man yàq laa gën a mën ko defar. yàq nga gën a moo gën a gaaw defar. maanaam tey su ma defaree dara midi su ma neexee balaa midi dem mën naa ko dindiwaat su ma leeral nag diw mii foo moo ko tax a jug. su ma nee yàq laa gën a mën ko defar maanaam kën ni yàq moo gën a gaaw defar. loolu laa jubloo wax. waaw
te jamono gii dafa bëgg lool. waaw naawtal nit ngir foo rek waaye nag lu ñu mën am dal. comme dal rek boo ñëwee ñu daa koy saafara ci ndimbalu yàlla. kon mbokk yi xarit yi gis ngeen muy lu am solo ci li nga xamante ni moom lañ ko laaj léegi waaye sëñ bi bon ñu am si lu ñu bëgg a ñaat mooy boo xoolee émission bi paas sax jotoon nañ ci wax muy wàllu télé moom nekk na loo xamante ne man dama ni bu njëkk ba dañ ko doon xaar ci mag mais dañoo gis Sénégal mën naa wax ne 80% des jeunes dañoo mën nañu bu ñu téléwulee bon doy na waar daal mu nekk feer boo xam te dafa jaaxal nit ñi lan moo tax mu feer boobu attaqué ndaw ñi waaw xam nga damay faral di wax ak nag lan moo koy faj jox ma sunguf boobu waaw boobu bii nii waaw kay xam nga télé dafa am ñett yu am waaw dafa am ñett yu am nit ki mën naa télé mooy ku mënul dara télé mooy ku mënul dara ku mënul dara mooy télé koo xam ne nii 30 secondes mënu koo def maanaam mënul dara daal bu dee nag télé bu judduwaale mënuñu koo faj wax dafay leer ndax lu waaye judduwaale nag mënuñu koo faj waaw bu dee loo judduwaale mënuñu koo faj waaye bu dee loo xam ne misaal daf laa dab maanaam nekkul loo judduwaale daf laa dab dangaa jékki daa ko gis sa bopp laata ngay am soxna loolu gars yi xam nañ ko ci man nit ñëw na fii ànd ak soxnam na ma mënuma dara mën na ko wutal kaasu café sama soxna moo ko defal kaasu café ma tibb sunguf bi mos tuuti daa koy defal na ko boo dee mos si man neewu ma la boo ko defee gannaaw suba da ngay gis résultat maam bu dee tey yow da nga bëgg yàgg ak si soxna bu la neexee boo ñëwee mën naa laa jox nga yóbbu maam bu ñëwee ñu may la nangam la daal essayé ma cofal la tuuti nga yóbbu boo gisee nga ne ma gis naa boo gisul nee ma waxoo dëgg boo fay sa xaalis tam boo gisee fay lay xam ne boo gisul nee ma sama xaalis nag ma ko delloo maanaam boo ko naanee midi balaa une heure yow sa jëm boobu da ngay ñàkk ba tooy xepp waaw te boo seeg soxla lu mu gàtt lu dee walla wax de lu gàtt di ngay def ñaar fukki minutes 20 minutes wala boog 30 minutes moom kay ku wedd mu ngi nii bu ngeen pexee kenn ku ne ma dalee mosal nga yóbbu xool. kon après ñu bàyyi bu na mos. waaw kenn mas la la yóbbul xool. wallaahi yaa ngi si maam dooy caaxaan li moom dafa ñu ko xam bëri na man dama koy jëlee fii nit daf may woo nekku fi nekk ba doonu nangam waaw nekk ba réewum nasaraan yi ma daa koy jël daa koy paquetal lu bëri mu yóbbu ba dangay moom di ko jaayat foofu amul dara si effet secondaire doo ko naan mukk di mel ni kuy déedéet ay boppi met déedéet tuuti ngay def ci kaas café wala meew nga naan boo ko naanee leewan ni baax na une heure temps da ngay gis sa yaram bi da ngay commencé ñàq ba tooy xepp te nag li gën a jafe mooy léegi da nga ciy gis ku sëy soxnaam am benn bëgg am ñaar mu tëkku waaw loolu lu jaaxal léegi nag yooyu nag ñett yi da koy waral boo bëggee wax njëriñ da ngay wax lan moo koy waral ba noppi ñett yi da koy waral yaa ngi gis góor ba xasee tàmm di loxo tooke la xasee tàmm fooyee boxam bu yàggee mën na koy waral tële benn ñaareel gi mooy xeetu jumbo yi xeetu mam yi bouillon yi xam nga tey boo bëggee jël benn cin nga bëgg see def juróom-ñaari bouillon yu bokkul bu yàggee rek dafay rees si digg waxoon naa ko bii passé mu xaw a xorom may leen boo demee si ñag yi ñoom ñoo ko xam cristal pour soj la soj nit bu sojee te nga jël cristal def ko ci meew neewu ma la mu naan ko de bu ko xeeñcoo rek ni muy duggee ci bakkanam day mel luy xaw a yulli nekk ci bakkanam léegi tey loolu tey nga bëgg koo seex yow yamoo ci nga bëgg waaw xam nga li ma bëgg wax tamit dañu xam dëgg kooku ku góor ki day dem ba fur et à mesure maanaam si diggu sàkkaram mooy commencé bañ dafay dem ba fur et à mesure pour mu mën a dëgëral sax day mu ngi doon problème léegi nag ñaari fi ñun am nañ fi ku bëgg maam misaal ku am combat tay waxoon naa ko bi passé am combat tay bëgg am résultat tay boo demee da nga koy ñax bu mu tëdd tay bu dee nag da nga bëgg nag loo xam ne misaal dafay dox ci traitement am na fu waaye nekk mën nañoo paquet lépp wax ni muy demee yónnee ko boo jëlee nga daa ciy gis sa bopp mu dañ ci définitivement boobu de mooy bëggan bi yaar naa waaw définitivement te méttiwul fu waaye nekk mën nga see jot léegi moom
xaraña yi moom fu waaye nekk ci kaw suuf bu dee yaa ngi Sénégal fu waaye nekk oto yaa ngi fi bu dee yaa ngi Dakar nag jamono gi maa ngi Dakar fu waaye nekk tamit mën nañ ko jox cag-cag mu indil ko ba sa biir kër moom sutura nga mën see jot incha allah taala alhamdulilah kon mbokkee xarit yi di leen wax rek képp ku soxla ki nga xamante ne moom mooy Serigne Diaw Nourou Darayni numéro yaa ngi affiché noonu ci bas écran bi ndaxte yaar naa comme ni mu ko waxee léegi rek képp koo xamante ni résultat immédiat nga bëgg mooy léegi-léegi ñu tax nga naan ko léegi gis résultat léegi numéro yi mën nga ko woote ku bëgg traitement aussi tamit boo xamante ni télé day dañ si yow définitivement numéro yaa ngi noonu yaa naa boo wootee rek fépp foo mënti nekk ci àdduna bi rek incha allah dinañ la ko mën a livrer mu nekk loo xamante ni lu mu nekk loo xamante ni lu am solo waaye sëñ bi bu ñu ñëwaatee aussi tamit ci feer bi nga xamante ni dafa surtout sax si way dencante yi la mooy ñu gis actuellement nii jigéen ñu bëri dañoo am problème mu si seen biir néegu sax dañoo am problème mu doom mu nekk loo xamante ni ndaxte Sénégal dañuy jàpp ni boo sëyee rek par force doom da nga ko war a am du ñu xalaat sax yow ku góor ki mën ngaa feebar mais toujours ku jigéen ki la ñuy gis ni moom moo am problème jigéen bi nga xamante ni dafa ëmb am problème mu doom ana naka la war a mën a def ba nga saafaraal kooku waaw xam nga yooyu tey dafa am ñaari façon man Haalpulaar la waxoon naa ko pël la boo demee sama mbokk saraxulle yi ak bambara yi ak ñenn bokk ci manigé yi bu ñu amee doom mu nekk xale dañ koy xarafal jigéen dañ koy xarafal soose yi daan nañ ko def xaw ma ndax ba léegi kooku nag bu jigéen boo ko xarafalee fi muy yëgee bànneex moom nga dagg kooku tey pour buy nekk ak borom këram ba yëg bànneex dafay jafe lool ci moom sens contraire kii dafay nekk ak soxnam yëg bànneex moom dafay métti ci moom kooku nag ngir mu yëg bànneex sax ba jël ëmb dafay jafe lool ci moom waaye nag benn boobu jàll na ñaareel gi mooy ndoxam si tamit daf koy waral ndoxam si tamit mën naa jàpp jigéen mu waral muy xool yaramam muy waral def picc ci ginnaaw ñii picc lay def ci ginnaaw ñii nag mën na waral picc kanam waaw ndoxam si tamit dafay waral pour nit ki am doom xaw koo jafe ñetteel gi mooy tamit wàllum am doom mën naa doon tamit lu ñu def nit liggéey am na xeetu liggéey xeetu sunguf yoo xam ne boo ko joxee nit bu nit ki juumee ba naan ko c'est fini surtout nag nit ki bëgg sëyi waaw mais sëñ bi foofu dañ fay taxaw waaw maam nit ko xam misaal dafa ne misaal tey jii lañ ko war a muur mu ñëw sëy si di waaye nga dugg ci biir néeg bi am na xeetu jat fas yu ñuy def ci buntu néeg bi balaa mu dugg ci néegam bu juumee ba jéggi ko ba dugg ci néeg bi moo tax day mat a xool bu juumee ba jéggi ko ba dugg ci biir néeg bi noppi naa am doom ba faw doo amatul pexe pour moom kay kéemaan la yooyu nag am moo tax sàng na may la yàq moo gën a gaaw defar waaye léegi comme loolu jigéen bu mu dal ak est-ce que bu la setsee war di nga ci mën a am saafara boo xamante ni loolu dina mën a deñ xam nga nag ci mën nga dégg def naa ni ko ba ma koy wax gars yi dañuy xeet dana saa yi kii man doy na wax de man ku ñëw ak ko moo doon dama lay seetal ba noppi te sama seet gars yi min nañ ko dëgg la waaw dama lay wax boo xool loo xam ne sax fa la mbir mi nekk bu dee def dama la def la nangam moo ko def nangam ak naam nga xam ci dara waaye bu ñu xoolee ba noppi xam ni li def la naa la wax nan ngay def ba mu toj naa la wax nan ngay def ba mbir moom daal di am saafaru waaye comme dal la comme moo doon li koy faj mu ngi fi si kàttanu yàlla ak mbaaxam te lu yomb la lu jege la waaw ndax suñu borom moom ay mbiram sorewul ñàkk xam la rek waaw ñàkk xam la rek mais sëñ bi dafa am foo xamante ni mën naa wax ni sax fa laa waroon démarrer émission bi muy wàllum seet ndaxte yaar naa wax nga ko léegi mooy Sénégalais yi yëpp liy gën a tax ñu dem seeti sëriñ mooy seet seeni ay mbir mais yow dañoo gis ni yow booy seetal nit da ngay jaar ci tur da nga naan ko diw mu xam ni diw mii moom xam nga ni kii muy wax yow xam nga ko sëñ bi ñiy wax Sénégal nag seet bari nañ mais daal yaa naa képp ku la mos si seet moom yaa naa dootul seeti keneen mooy yow da ngay seetal nit jaar ci tur mu xam ni kii muy wax ni yow xam nga ko nga wax ñu tuut si wàllum seet waaw xam nga seet moom damay faral di wax ni seet daf ñoo dab nekkul luñ jàng li ma xata jàng mooy jàng nañ seetu pettaaw waaye nag dañ ko mujj xaraamal suñu bopp waaw jàng nañ ko nag ko gars yi defee mën nañ ko waaye nag du lu ñuy defati daal dañ ko wax génne suñu bopp seet bi ñu def nag mooy seet ci course dañ koy def tamit seet ci diggante dañ koy def waaye seet bi nga xam ne nit ki dafay tànn chiffre ba àdduna jamono ba jamono sosoog léegi moom ci man lañ ko dégg maa lay wax tànnal chiffre nga tànn chiffre ma di la leeral ba wax la sa tur dëgg la de wax la tur waajur bu jigéen ak bu góor bu dee liggéey bu nekk ci yow may la fii lañ ko def nii lañ ko defee seet nag bu dee bëgg nga dégg dëgg bu dee seet woowu
nekkul lu ma jàng bu dee yàlla dëgg rek la bëgg du lu ma jàng lu ma suñu boom dimbalee la benn suñ ñëw ngeen fi ngi toog waxtaan may leen lenn li ma ko may mooy dafa am benn waaye yàlla laa doon dimbali mu romb ma ne ma dafa bëgg xëy suba dem liggéey waxoon naa nag su ma jumul fii ma ne ko mu daal may xamal ne ma ki nekkul jaw ma ne ko ankay boobu maa ngi doog a tàmbali wàlla mu ñaan mu ne ma damaa bëgg su ma xëy suba am fenn fu ma liggéey ji ma bëggoon nag nga daal may dimbali ci dara ma yëkkati dara jox ko mu daal may ñaanal wallaahi azim bis boobu laa commencé gisu maam damay dem ba nit su ma koy wax ay tur man fii à mesure yaakaaroon naa ni man est-ce que nekkul ay mbirum kii daal est-ce que nekkul ay xeetu kii daal ay xeetu fawant wala boog xeetu gëlëmal waaye ma néew ji laa xam ne naxate lii lu ma suñu boom dimbali te nekkul lu ma jàng man gëm nañ ci loolu laa ko amee moo tax nit ki nag dañu xoon dëgg loo mën ñaan suñu boom bind ay jaam yoo xam ne nii ay sagar la ñuy sol nekk ci mbedd mi dëgg la boo xam ne ñu lay taal loxo mais ma 100 francs 200 ñu mat a bàyyi xel lañ kenn gënul kenn suñu boom la soob mu def la nii nga toog di ñaan mais am na si koo xam ne suñu boom la soob moom mu def ko ni mu ko def waaye teewul ni suñu boom mayee nit ku ñuul nag moo la mën a may dara tey nga def ko lu ñaaw mu nanguwaat ko waaye yàlla newul foofu bu la xasee may pare na ci yoon nangu ci waaw waaye day mat a bàyyi xel waaye seet moom ku bëgg lu leer nañ bu ñu déggantee sa tur nga ne ma diw laa tudd noo sant nga ne ma diw tànnal siifa nga ne ma diw ma wax la lu tàqata du fay bu tur génnee may la diw mooy kan nga ne ma diw mooy diw su ma la waxee ñaari tur yoo xamul rek nee ma sama xaalis loolu def naa ni leer na waaw def naa ni nekkul lépp laa mën a wax waaye daal l'essentiel ñi xam daal xam nañ waaw ko mu ngi noonu mais ñu am foo xamante ni bëgg nañ fa ñëwaat parce que actuellement ne gis nañ ndaw yu bëri dañuy nekk si entreprise yi bëgg am yenn poste yi nga xamante ni soit ay xëccoo la wala bëgg seen grade fi ñu nekk ñu gën a yéeg kooku la seet si naka nga mën a def ak moom ba nga xamante ni loolu da koy xëccoo ci biir entreprise wala moo xam muy maire wala muy député wala muy président wala mën xëccoo tey si entreprise wala lu mu mënti doon su la seesee naka nga ko mën a saafaraal soxlaam boobu wallahi xam nga xëccoo moom def naa ni kéemaan la daal am na yoo xam moom boo ma ko dee laaj boo xoolee sama xarakan da nga xam ni kii li ma koy laaj loo ko neex la waaw maanaam bokk na si ñun yu ñu gën a mën mooy nit ku nekk ci barab ñu la fay xeex wala ba nga bëgg samp dara baa nga bëgg falu baa nga bëgg téye dara parce que yëpp xeetu xëccoo la xëccoo nag yaatu na moo xam politicien bi la moo xam mbirum lamb bi la moo xam kuy jàng bëgg jël pay moo xam nanga waaye xëccoo la xam nañ man dama weesoog nit ki jàng benn nuur dayoon dong mu jot ci li mu soxla dong waaw loolu moom def naa ni moom temps aw ma ko sax bu weesoo daal li ñu lay jox sangatu cat ak làmmiñ yooyu noonu pare naa ci benn nuur dayoon dong laay jàngal te benn mi sa ëpp na xanaa li tàmbalee baaxakali fi xam mbir laa karim bii ko lu taxu ajaran la yarim jëm fin ba waaw moom laay bamtu am li ma dugal ci biir sama mbiru bopp na nag waaw mooy décoder affaire yi mooy décoder affaire yi waaw bu ñu ko defee ci kattanu yàlla ak ndimbalam waaw man ne maam bu ñu ci déggantee nag waxoon naa ko bii passé dama naan la téyel sa xaalis su ma la defalee nga gis nga fay ma boo ma la defalee nga gis boo foyal ma dindi li fa nekkoon def naa loolu moom gars yi mos na benn waay ñëw na fi na ma tukki laa bëgg ma ne ko nanga mu ne ma bu dee bëgg nga dégg-dëgg yow ma xaalis bi ma ne ko téyel sa xaalis boo demee ba yegg nga fay ma mu dem ba yegg di ma këlanti ko naa ma noonu temps yi liggéey bay taxul nangam ma daa ko dott mu ñëwaat mu ñibbisiwaat mu nekk fa mu nekkoon ci naanu café gi ak taxaw ci mbedd bi man tam ma nekk fa ma nekkoon mu jeex tàkk waaw kon doy na waar bu dee yoroo bu ñëwee waxante ci njekk ak dëgg nga ne ma yoroo ma waaye nag nangam mën naa defal nga teg sa bët waaye boo teg sa bët boo ma fayul ma dindi li nga defoon kon koo gis mu naan noo dama ko defal mu gis ba na fayu ma ngay dem di télé yi di wax déedéet kon mënoo kon defoo waaw képp ku mën a def mën ngaa dindi waaw waaye daal ku yàlla dimbali moom nga nekk ci barab wala ngay xëccoo dara ak lu mu mënti doon ci kattanu yàlla lii ma la wax moom yàggu ci waaw yooyu moom la plupart bu yàggee ba yàgg juróom-ñaari fan lay doon 7 jours te 7 jours yi sax damaa bañ ne la 3 jours muy 4 jours nga ne ma li mu waxoon amul waaye 7 jours daal minimum xaw ma maximum waaw nit ki dafay gis boo xam ci li mu nekk
te waxumal dara sax bu dee sax yaa ngi ci réewum nasaraan la nasaraan ya waaw nekk fa maam misaal ñu lay bund am na tubaab yu raciste ñu lay bund xatal ñu daal la fay dëj goo xam ne misaal kum neex kum naqari maanaam par force par la force doole mbaam li nga bëgg di nga ko fa am par force kay kon mbokk yi xarit yi yéen a ko déggandoo noonu mu nekk loo xamante ni macha allah di leen fàttali rek tey ñu ngi ak Serigne Diaw Nourou Darayni macha allah gis ngeen ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ni yaa na internautes yi nga xamante ni waxtu yi ñu ngi koy seetaan am nañ ci mbégte bu baax a baax waaye ñu dugg nag si affaire li nga xamante ne moom mooy wàllum voyage ndaxte Sénégal actuellement ni jeunes yi ñëpp gisuñu dara lu dul voyage ku la seesi pour voyage parce que yaa ngi wax léegi waa ji nga xamante ni dafa rangoog ba mu voyage yi moom li ngeen waxantoon respecté wu ko nga fexe waa mu ñibbisiwaat parce que mën a def mën ngaa dindi mais tey jeunes yi nga xamante ni tey seen rêve yëpp mooy voyage yi tey bu ñu la cessé ak ana naka nga mën a def ak ñoom ba ñu dem parce que bu dee wàllu visa gis nañ jafe na lool yi nga wax léegi-léegi wàllu mooy yoon bi nga xamante ne moom lañ jël muy Nicaragua xaw ma gis nañ aussi tamit difficile na mais ki la cessé tey pour jaar si voie normale pour voyager ak ana naka nga mën def ak moom xam nga bii passé waxoon naa la ko waaw am na secret boo joxewoon de neewoon naa la bii passé photo yii ma toog dañu ma koo jox te kii ma ko jox ci wàllum tukki la ma ko joxee def naa ne waxoon naa ko bii passé kon tukki moom def naa ni waaye nag ñëpp mën ñoo tukki nag ba dee yàlla dëgg rek la bëgg am ñoo xam ne seen wërsëg fii la nekk nit ñëw na ne tukki rek laa bëgg ma xool ay mbiram na ko baa xamoon yow tijji cosmétique nga ciy jaay moo gën si yow fu mu ne nii ba dee yàlla dëgg la bëgg millionnaire la te kooku bu tukki woon du am dara wërsëgam fii la woon fii la nekk am ñoo xam ne seen wërsëg si njaay la nekk ñii seen wërsëg si wàllum tabax ñii nangam ñii bind ñii nangam kenn ku nekk ak fi yàlla xiir say mbir mais ñëpp mën ñoo tukki déedéet mënta nekk waaye nag jamono gi moom métti léegi jamono gi moom métti da ngay nekk ci kër dafa dund ak say waaju xëy suba ñu bëgg laa laaj ñeenti téeméeri dërëm mënoo koo génne joxe tamit góor gu ne rus na xëy waajuram di ko laaj yorul ñaari dërëm ba noppi ñuy togg la jox ngay lekk baa ngee naan métti na lool nag franchement waaw métti na lool waaye képp ku yàlla dogal nga bëgg lu jëm si wàllum tukki tukki nga bëgg tukki dangaa bëgg génn réew mi tukki may woon naa secret ne woon naa ñett yi ku ko am da ngay tukki kum neex ak kum naqari man sañay wax nag neexul dégg parce que nekkuma fi naan la lii boo ko defee waaw lii déet damay la lii boo ko defee ci kàttan yàlla nga baaxam par force wala force doole mbaam da ngay dem muy ñett yi ma waxoon nga am yow su suufu takkandeer nga teg ne suuf bi boo noppee nga wut réew ma nga bëgg a dem moo xam Corée du Sud moo xam États-Unis moo xam Amérique moo xam dëkk boo bëgg a dem utal suufu dëkk boobu utal GP mu dem tibbal suuf nga indaale boo demee nga dem ci armeer yi bàmmeel boo njëkk a gis la tibbal suuf nga indaale boo leel ñetti suuf yi xam nga li yomb na ñetti suuf yi nga fexe sangoo amul boole kaani amul jumbo amul laaj amul dara nii doo nga koy sangoo lu da yomb na yaa na kum neex kum naqari da nga fay dugg alaa kulli yàlli waaw waaye nag mais nag jeune bi nga xamante ne moom tey dafa bëgg a dem exemple Canada wala États-Unis nga xamante ne moom ci voie normale la jaar te ñëpp xam nañ may visa dafa xaw a difficile moom bu la cessé ana naka nga war a mën a def léegi nag xamante ñaa xam na laata ngay déposé nga fi teel ñëw laata ngay déposé ngay teel a ñëw fi teel a wax fas yi moom def nañ jeex na xanaa ngi defaraat fas yi moom lu jëm ci newoon naan saalaali Muhammad waalaali Muhammad ah loolu leneen la bu yàlla defee ñu fasal la ko mu doon looy tàq sa ndigg waaw boo demoon ñaan son sax ñu ne la jaay bañ boo demoon waxtaani sax ñu ne la kaa ñu may la waaw fas yi moom kenn du ko tàq di wuti dara muy të déedéet waaye fas ki lu muy baax am na lu koy décoder maanaam loo gis ñu dal la koy jox ak dal la koy jox ngir dalal sa xel waaye dëgg-dëgg lii faj sa aajo mu ngi fii loolu nag mooy Nourou Darayni bee mooy faj aajo mboolem koo gis bu dee ubbeeku si laa koy def bu dee kaaraange noonu bu dee mëslaay noonu bu dee siiw noonu bu dee taal doomu adama noonu parce que am na nag misaal ñu bëgg a tàq naa si ñëw waaye nag gaa bu dee ko xam ne misaal wàllum këyit dong mu yitteem waaw bu dee da ngaa déposé ba noppi nag ñu woowaguñ la mu yàgg loolu tamit kaay ñu déggan ci kàttanu yàlla mbaaxam comme ñi nekk États-Unis nga xam te ne ñi naan il faut nga def ay 15 ans ak 16 ans ak 20 ans 40 ans pour am kayit kooku bu la cessé mën nga def ak moom pour mu am kayit fu mu ne nii am naa ci benn maire boo xam ne nii mu ngi fii nii Yoof bëgguma tudd turam waaye ci ñu sant laahi waa kër maam li maaw yi si la bokk kilifa la yàlla dafa def nekk na États-Unis 10 ans wallaahi 10 ans
10 ans mu nga fa mën tam këyit kooku bu ñuy diggante li mu ma wax ba dee bëgg nga dégg dëgg nag moom damaa découragé ndax li ma yàq sama xaalis wala ñan xaw ma nu mu toll ma ne ko loo bëgg mënuma këyit laa bëgg mënuma jamono gi ñu ngi déposé xaw ma green card xaw ma la green card waaw dama bëgg déposé man tamit moo xool ndax est-ce que dina sotti yàlla def ñu daal ciy def ñaan ak sarax yi muy génnee waaw suñu borom def mu daal di ñëw màggal Tuubaa gii weesu ñu màggal si moom si la bokk si ñu am carte ñu am green card ba màggal si la bokk màggal si la bokk isay dégg kon yow gëmoo ñi nga xamante ni dañuy wax naan États-Unis boo fa demee faaw nga def ay 10 ans 15 ans pour mën a am kayit déedéet ma ñaan laa ne ci wàllum kayit visa Amérique mu déposé ma ñaanal ko mu tukki bàyyi moom ma njëkk woon na ma lu xew ma ne ko li xew mu ne ma yoon bi dafa gaaw ma ne ko lépp suñu borom la rek mu ne ba muy dem na wax na ma ne yaa ko ñaanal ba mu demee ba yegg dafa yegg takk woo ma ne ma dama bëgg bayra tubaab ma ne ko en distance wala lu ñu la yónnee mu ne ma loo ma yónnee ma defal ko jaaro yi xam naa di nga si ñëw dina si ñëw waaw ma defal ko jaaro yi cof dara lañ ciy def daal ci dugal jox ko ba mu demee ba yegg suñu borom def mu am borom këru tubaab loolu nag la ca topp nag ndimbalu yàlla ak suñu borom moo doxee xarañam ba mu amee borom këru tubaab bi daal di signé sa alal sama alal te ñu si ñetti weer du man nag gaa yi dama mën a dugal nit tubaab bi daal di làqu maam daal di faatu presque maam néewuma la nës laa des dëkk ba sax waaye ni mu amee doole léegi doy na wax kooku nag fi mu ne nii jamono gii moo ma invité foofu man mi États-Unis xam naa ñàkkul ni dinaa fa dem bu ko defee waaw dem def émission xam naa nag bu doon nag dañ maa wax ne juróom-ñaari nit tey dem mënta ñàkk yéen ñii tamit ñu ànd demaale incha allah waaw waaye dama xam naa ni mbirum këyit moom waaw ku yàlla dogal nga am ko moo xam ne ngaa nekk fi bëgg a tukki baa nga nekk foofu bëgg am këyit ci dëkk ba walla bu yàlla dogal da nga koy am ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kon surtout yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi nekk États-Unis wala boog sax ma bañ a lim yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi bitim réew képp koo xamante ni rek bëgg nga am kayit moo xam nga yàgg fa moo xam nga yaa ngi fay soog a dem mën nga ko woo si numéro yi di affiché su ko defee moom incha allah ci kàttanu borom bi vite fait mën na la ñaanal su ko defee nga jot kayit ndaxte du neex nga nekk bitim réew bàyyi fi soxna wala sax même boo fi bàyyi soxna nga bàyyi fi sa papa sa yaay def fa 10 ans 20 ans 40 ans di soo gisee waajur loolu nekk na loo xam te ne lu doy waar kon contacté leen si numéro yi di affiché si bas écran bi bu fekkee bëgg ngeen am kayit gaaw waaye nag dañuy ñëw si jaaro yi parce que yaa ngi koy wax léegi sëñ bi jaaro yi yaa naa Sénégal yëpp moom la ñuy wër ndax fajum aajo tey ñëw ñu si jaaro yi ndaxte jaaro yi dafa bëri ay façon jaaro yi bëri ay façon waaye jaaro yi def naa ni jaaro yi man daf ma rëcc ne woon naa leen ko man nga dégg may la jaaro yi maa ngi koy defaree jamono ñu ne ma lan mooy jamono ma ne jamono boo koy bind ci arab da ngay def jiim ñu gën koo xam ci jaa ak miim ak nuun muy jamono jiim gi may leen man nga ko déggee man maa ko ñi ko ci kaw suuf man maa ko tënk Seydina Jaalibatul Maraaxib miim gi may leen man maa ko tënk Seydina Mafaatihul Bichri nuun gi may man maa ko tënkee Seydina Nuur Daarayni ñett yii nii benn bu nekk dëgg mbootam moom laa jël maam maax naa ngi daal nekk ci kaw moom laa mën a xam waaye la ci biir suñu borom la waaw mu la bokk moom laa mën a wax bokk waaw waaye l'essentiel bu yàlla dogal nga am ci jaaro yi bu ma la joxee jaaro ba nga takku ko mais jaaro yi dafa am ay couleur parce que nag kenn ku nekk da nga am sa couleur bopp ku nekk ak sa couleur la waaw kenn da nga am sa couleur bopp moo tax làmbaatu baaxul maanaam fu mu ne tey kenn ku nekk bu ñu déggantee maa ngi la jaaro bi nangam la damay xool say mbir xam lan mooy sa tabixa ak biddiw du benn tabixa ak rawxaan du benn am na si ñu dëgg fi na rawaan amul rawxaan moo am rawxaan ak tabixa du benn rawxaan ak biddiw du benn loolu moom émission spéciale lay doon tabixa rawaan ak biddiw ak yooyu yëpp waaw waaye bu ñu xoolee si bi ba xam sa tabixa ndax ndox la wala suuf la wala ngelaw la wala sawara la ma baaxee lu gàtt rek ñi nga xam ne seen tabixa suuf la plupart di wut lu jógee suuf moo gën si ñoom di ko génnee sarax luy génnee suuf mbokk dugub ñebbe yëpp suuf lay nekk dàll daa jege suuf di ko génnee baax na loolu seen tabixa suuf la ñi nga xam ne ñoom seen tabixa ngelaw la kon luy naaw la ñuy di ko sànni léegi ñu tukki lii xam-xam la xoolal li may wax rek ni mu yenoo maanaam isaan dégg bu dee ñu xam ñoom seen tabixa nag ñoom misaal que ne ni sawara la plupart di wut sondeel di ko faral di taal
di jàng yaasin dafay tijji seeni mbir wala boog wut ay sondeel lu weex surtout tabi xam naar yi li naar yi day faral di gaaw a tàng gaaw yooyu moo tax lu weex di ko génnee dafay baax loolu si ñoom ñi xam noonu seen tabi xam ndox la nag ñoo ngi nag pour ñu mën a gis dafay yomb loolu si ñoom des fois nit na la ma lu ma gént gis ko dafa nit la ma du ma géntee dara dox ñett fan teg ci bët noonu la plupart seen raw xaan ci ndox nekk waaw waaye daal ak ku mu mën ci doon daal si ñooñu si ñii ma la wax bu yàlla déggee ñu daal di jëflante daal ci jaaro yi bu ñu xamee ban couleur yu jaaro moo war a nekk ci couleur am xam ban couleur ban ak yan saax la war a génnee ak yan xeetu taq-taq moo nekk ci yaramam nga effacé loolu ndax ndab balaa nga cee mën a def dara foog nga raxas ba mu set bu ñu la nee nangam lii da nga koy sangoo mu dindi cat ak làmmiñ ak ak mboolem gàllankoor yaram bu dañ joxal jaaro bi ak luy tijji mais ubbeeku est-ce que tey boo ñuy wax njariñu jaaro yi lan ak lan mooy njariñam jaaro yi dafay tijji nit ak 400 pour cent waxoon naa ko bi passé léegi yokk na ko à 500 pour cent day tijji nit ubbeeku moom boo ko takkee te tijjeeku woo delloo ma sama jaaro ma joxal sa xaalis jaaro bi da ngay commandé lii jaaro la man maay jënd jaaro bi maay xool ban per moo ciy dem maay xool lan moo ciy dugg ñii bayre lañ bëgg waaye man maa sëf ñeenti mbir yu bokkul bokk dugg ko ci biir jaaro bayre mu ngi ci biir kenn du ko takk mukk te doom bayre jaaro yi kenn du ko takk mukk te su tur di yegg fu sa jëm yeggul jaaro yi nag lu gën a doy waar mooy boo ko takkoon tey nee woon naa leen sëriñ bu mën a ñaan te xalimam neex lool bu jubee bëgg a jëm ci yow def ci yow dara bu amul ndimbal dëgg day katakay ne day dof kaaraange wallaahi azim ku la jéemal dara def yaramu neen yooyu caaxaan de lenn li jaaro yi man dafa maa dab sànq sa njël wax naa la ko jaaro yi nekkul lu ma jàngi lenn li Sayyidina Jaay bu dama raax bi laa ko jëlee te kaaraange li ci gën a rëy mooy wan sur alayna barakaatil duuna dur wala siwaay safa kulla maa yadur kaaraange gënul rëy lii may wax maam lor ak fu mën a jógee ci biir lor yi mu ngi ci biir ak lox goo mën a gis loxu nit ak ginne ak bàyyi maam lépp nga mën a mucc bu dee luy jàpp nil mbir nag boo demee ci biir mafaatil bisri mu ngi ci biir wasalli yaa mu yasr asiri maa salaamika bi la taxsiri allahuma yaa raufu yaa jamilu yaa baaxi yaa xamaan yaa jabaadu yaa badiixu yaa xiyam yaa jaamixu yaa baaxiu innaka alxulta doo ko julli sunti bi inna allaha malaikatu yusalluuna ala nabi li nag lim la mën naa wax la cay nekk waaye du ma wax lim bi waaw tënkal la ko ci biir bi dee nag nuur daaree nag moom dëgg suri bi fa la nekk mais mu am foo xamante ni bëgg nañ fa ñëw parce que loolu dina xaw a sax laa léegi jaaro yi ndax dañoo gis actuellement nii ci milieu showbiz Sénégal muy moo xam muy artistes yeeg ak ñu mënti doon ba sax politiciens ñu mën doon yow da ngay bëgg siw ki nga xamante ni moom dafa bëgg siw ba du ma wax Sénégal ba àdduna bi yëpp xam ko kooku bu la sesee naka la war mën a def ba lu mu génnee bu neexee neex nit ñi bu neexul neex nit ñi loolu naka nga mën a sekk ak def ak moom yow seetlu ko dara Sénégal siiw yomb na fi de dëgg la ma xamal la moo jafe maam siiw bu continué da ngay siiw tey ñaari fan nga fay xanaa xamoon fay doomu aadama moom moo gën a yomb comme nga siiw ñu fay la loolu gën a yomb si moo fu nan tey boo giloon tey fourne bële fourne waaw fourne teg ko nii jat saalaali Muhammad walaali Muhammad saalaali Muhammad walaali Muhammad saalaali Muhammad walaali Muhammad ñi dégg pël xam nañ ko bam di bim di góor di ummee doon sikkol de mbaroo di aremoon lim bam jeex tàq bam di bit di góor di ummee doon sikkol de mbaroo di maam dëgg-dëgg gaynde gi ñëw na waaw ummee doon sikkol de mbaroo di aremoon nga daal na miin baa nga tuur turam moom waaw wax ba am jeex gars yi seen xel a neex waaw ñu ko jàpp daal di ëf ci kii bi si fourne bi sotti paanu ndox xam nga def naa ne fourne moom boo defee benn kopp ndox mu fay waaw boo defee paanu ndox moom mooy jeex na tàkk paanu ndox ëpp mu fay kooku dootoo ko déggati mais bari na artistes yu fay ak politiciens yu fay de xanaa dum la dootoo ko déggati laa la wax ay mbiram kay kan doot ci wax damay bañ a lim artistes yu fay waaye artiste bi nga xamante ne moom dafa fay parce que artistes yi fay yi bëri na artiste bi fay ba pare moom ñëw seesi la war a bëgg a jugaat ñooy defee ak moom waaw xam nga tey xam nga fay doomu aadama daa doy wax waaw surtout nag moo xam mbër nga ak mbër yoo xam ne nii soo ay kàttan gi ñu am ni ñu mel dañu entraîné ba bay bëgg a dee waaye pour am combat dafay jafe ci ñoom
ñenn bokk ci artistes yi. dañuy mën li ñuy def lool. mais kenn du leen waaye dégg. kenn du leen dégg. nga gis ko xamul dara nag koo xam ne moom ay wëyam. dafay taqale rek dem waaye bay rek am dafa yëm nit ñi. waaw léegi nag yooyu moom ba yàlla defee nit ki bëggat maam ñu fay ko mu bëgg a jugaat. yaa ngi dégg. waxoon naa ko bii passé man nag lépp rek dafay aju ci dëgg rek. nga ne ma defal ma nangam may la nangam la ñu d'accord ci kàddu la ci def nag xaalis moom du problème ndax nit moo ëpp doole xaalis. waaye li may bëgg mooy nga jox ma la ma moom ma jox la nga moom. bu ñu ci déggante kàddu ne ku bëgg a tàq rek ku bëgg nit ñi xam la nga tàq ba noppi bañ a fayet ba faw. incha allahu taala boo fu ñëwee ñu daal lay taal ba faw ci kàttanu yàlla mbaaxam. waaye nit nag wolof nee na nul n'est prophète dans son tubaab nee na nul n'est prophète dans son pays. personne n'est apprécié à sa valeur. maanaam nit ku ñu lim gëm mooy pour moom gëm na ni bu demee ci sëriñ en tant que fekk ko mu yor lu xonk. dëgg la waaw bagage yu bëri. waaw naan ñii xam nga di xaw a ñàng ñu naan yii saa yi nga aras fekk jàmm gën bii weesu fi. waaw wala des fois muy xaw a kii naan ñi xam nga naan yii saa yi sëñ bi tey daa yëg. fekk demul fenn néew fa. wallaahi ansim yooyu lañ gëm moo tax pour ñu nax leen ci yooyu dafa yomb. yaa ngi maam Cheikh bi daan wax naan ah doom bëri na yu nduwul dara te du dara. dëgg la. bëri na looy foog ne fi dara nga fekk ñaari dërëm néew fa. dëgg la. nit ki mën laa romb sol njaxas sax sol lu woyof nga ne kii de fekk nag dëgg-dëgg li ngay wax mu ngi ci moom dëgg la waaye bu yàlla defa da mu bëgg a tàq loo xam da ngay liggéey si milieu showbiz moo xam naam comme yéen li ngeen yëngu bu mu ci mënti doon ci kàttan yàlla ak animateurs yi nga xamante ni ñoom it ñi fay bëri na wallaahi moom war a tàkkaat bëgg na ci waaye na xam la la ba dee bëgg nga dégg-dëgg nag milieu showbiz moo bëgg ay yàqante wallaahi ansi man nit ñëw na ba fii wax ma tuxu ku ñu xam lool Sénégal daal na ma maa ngi moom ñoo doon ànd bañ doonee gone bañ nekkee mag mais jamono gi daf maa woon ginnaaw am keneen ku mu jël teg ko ci kanam kooku léegi mooy kii am xanaa ménageur am staff si staff bi waaw si la bokk léegi te kooku xam nga rek nangam la dem bëggoon léegi nga daal dama koy fayal pour mu fay waaw yëkkati 700 000 daal di te ci taawul ma ne ko noonu yooyu moom franchement ñun ñu yëngu ci mel noonu te ñàkkul ni am na ñun dem ñu mel ni man boo doyee doo tuuti rek ñu daal di jël sa bopp waaye loolu lu muy neex alal àdduna fii la yam bu jeexee jeex na yàq nit yooyu newoon na ñu dox ñu si lu jëm ci nawtal ak yàq doomu aadama ak dem ci dox loo nit rek yooyu mais mu am loo xamante ni mën naa ni sax dafa kii Sénégal mooy fay coow ndaxte gis nañ Sénégal lu fi am ci coow dafa bëri lool fay coow fay coow moom yomb na fay coow moom yomb Sénégal bëri na coow de fay coow yomb mais est-ce que loolu liggéey la boo xamante ni laajul moyen comme exemple tey yëngu-yëngu yi ñuy dégg Sénégal ñu jéggee rek lépp ne tekk xanaa xamoo ni ma waxati bokk maam ñi may dégg ñu naan ay Mara Sonko lañ ñoom fi leen mbir mi toll man soo doon mbir mi toll na ma fa kon coow bi kon yegg fii bu la mbir mi tolloon foofu kon coow du yegg fii ñoom fi mu leen toll ñoom waaw ba ñuy taxaw naan Mara Sonko waaw coow bi ba tey coow baa ngi fi mais sëñ bi xam nga li jaaxal yi ñu bëri dañ ni Sonko dafa am ay Mara koy ñaanal waaye léegi nag ñu gis ne ba léegi ñooñu mu ñu koo génnee si kaso bi loolu am na waaye nag gaa coow kii saar bi ñu dul sax coowam ak ndaw soo Adji Sarr waaw coowam boobu ak diggante ak Mame Mbaye Niang waaw coow yooyu yëpp ñoom fi mu leen toll ñoom waaw ba ñuy génn soo fa toll man mii balkeeb alxuraan kii mbir mi du yegg fii wala ay tribunal di si am ak yëpp di si am du fi yegg fay coow moo gën a yomb si ñam fay coow ñi taxaw ñoom kon ñoom naan ay Mara Sonko la ñoom bañ njariñ lañ ko amal ñoom fay wax moo gën a yomb la fay coow moo gën a yomb fay coow ak fay neet ak yooyu moo gën a yomb waaw mais Sonko bi nga xam te ne mi ngi si prison bi nga xam te ñëpp ñi ngi naan boobu ba léegi dina génn waaw sëñ bi ku la seet si woon dañ ko mën a génne wala bokk parce que Mara yi en tout cas ñuy wax boobu ba léegi naan dina génn yàgg na te ba léegi Sonko génnagul de xam nga nag bañ fi toogee bii passé waxoon naa la ko waaye gars yi duñ ci bàyyi xel may la dafa am ñaar yu am may la Macky Sall mooy koo xam ne bu xasee ŋànk bàyyi dafay jëfe lool ci moom nga ne ma may la am na ko génn sa naan Macky bëgg na koo bàyyi waaye dafa am ñu nekk ci ginnaaw moo tax man may la Macky su bëggee def dara kenn mën koo tee ba nga def dara moom genre boobu la
mooy le président de. waaw da nga koy nangul fi mu toogee ak li mu doon. yaa ngi dégg. waaye nag ñu ngi ñaan Sonko nag yàlla dafa ko jàmm ak xéwal. mais sëñ bi est-ce que mën nga ko ñaanal ku la waa patriote yi bu ñu la seesi woon mën nga leen ñaanal ba Sonko génn si prison bi mu nekk ndaxte boobu ba léegi bëri na maaraay wax mais gisuñu dara. xam nga Sonko dina génn ba léegi mi ngi bëgg a yàgg si kaso bi. man gis naa ni nga ko waxee nii gis naa ñeenti maara yu génn kenn li nga wax mooy da nga ne dafay génn léegi du yàgg. man su ma neexee man tam wax loolu dafay génn léegi du yàgg fii ak 100 ans bu génn ngi ne waxoon na ko. mais loolu du xam-xam dafay génn du yàgg loolu du wax. day mel tey ma fekk kii rek na ko di nga am soxna. waaye saa buñ fonto waay. dina am soxna kay waaw bu ko yàlla may jàmm. waaw noo ko am kay. waaw danaan ko di nga ko am waaye weer wi doo ci génn. di nga ko am semaine bii doo ci génn loolu mooy xam-xam. loolu mooy baatin dëgg. waaye di nga ko am. non si kàttu Yàlla dina génn. xam nga dina génn bu génnee fii ak 100 ans nga tas sa vidéo daan na waaw moom. waxoon na ko newoon na du génn newoon na dina génn. xam nga benn waaye desal kaw ci kaw kii bi mu woo ma mu ñëw fekk maa ngi so sama benn bàyyi la xaar nii rek oyof nii génn doxant nii mu xool sama loxo dama ci kàttanu Yàlla di nga nekk borom xam-xam man na ko waaw su ma jàngee kay dina nekk borom xam-xam. waaw xam nga. bëgg maa dóor yu mel noonu non di nga nekk borom xam-xam man na ko su ma jàngee kay nekk borom xam-xam loo koy jafewul. waaw waaye yooyu lañuy xam nga. Sénégal lu këf bopp bi moo yomb. dafa yomb dëgg la. ay dina génn déedéet. neel dinaa ko génnee. baa nga ne ma buñ ma joxee nangam ak nangam ma génne ko fi fee mu nekk. yaa ngi dégg. dëgg la loolu mooy ful la. loolu mooy fàdd loolu tam mooy baatin. waaye daal ku yàlla dogal daal ñu daal di bëgg mu génn. ñu daal di bëgg mu génn. am nañ ci ay yoon bokk am nañ ci ay yoon. waaw am nañ ci ay yoon. kon daal patriote bu ñu la contacté woon moom di nga am noo def ak ñoom ba nga xamante ne incha allah dina génn fu mu ne. ci kàttanu yàlla buñ ci déggantee. bu neexee yàlla ak ndimbalam. bu dee lu suñu boobu maye woon nangu ko. suñu boobu mën naa dogal mu génn te du yàgg ci kàttanu yàlla nga xam. waaw mais sëriñ bi dañuy gis ne ñu si bëri actuellement nii comme yaa ngi koy wax léegi-léegi ñu si bëri souvent coow yu mel nii dañ koy am. soit ñu tooñ ñu dugal prison wala nga def dara dugg prison. kooku ana naka nga war a mën a def ak moom ba du fa yàgg. waaw xam nga nag booy seet. ñu si bëri léegi dañ naan la boo duggee kaso am na lu ñu lay bindal. ne la boo ko joxee mu daal di koy naan baa mu lekk ko. moom du fa demee wanag. am ñoo xam ne fukki yoon lañ ko dem wanag. dégg nga te génnuñu dëgg la génnuñu. waaw non lii boo ko bindee jox ko. moom du fa demee wanag am ñoo xam fukki yoon danañ ko wanag. fekk ci kaso ba te génn guñu. bari na. waaye baaxee lu gàtt rek. képp ko bëgg génnee kaso. xam nga nag dañoo gëstuwul mbindum sëriñ bi. waaye bu ñu xoolee wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. lenn gënu ko gaaw ci génn kaso. wallaahi yansi bu nit nekkee kaso boo ko jàngalee ñetti fan. bu génnul dootul génn ba faw. kii wu ma de. waxantu wu ma de ak ku mën a doon laa la wax. billaahi la si balkeb laa ilaaha illaa huwa nit ku ñu téye kaso laa la wax. moo xam moo def moo xam deful moo xam dañ koo tooñ moo xam moom moo tooñ. boo ko jàngalee guddi à partir de 2h20. jàpp 3h20 ñetti wakaana xàqan guddi gi ne nga jàng benn guddi gi ne nga jàng benn boo ko mënul jàngal sa bopp nga xool ko xam ne day jàng xasida mu defal ko ñetti fan lumb. billaahi la ji balaa yàgg nga dégg ci moom ni dañ koy attee te bu ñu ko attee dañ koy bàyyi. kon ñetti wakaana xàqan dong. kon wax jooju xanaa patriote yi surtout ñetti wakkaan nga xam dong wallaahi nga si giñ loolu kii na ko loolu kii na ko ëpp na loolu sax waaw ñetti wakkaan nga xam ku ko jàngal ñetti fan benn nit dong ñu daa koy bàyyi mu ñibbi këram waaw mais ba mbir mi daa am lu ci laxasu bu Sonko dafa am lu si laxasu daa am lu ci laxasu waaw dafa am lu ci laxasu sëñ bi lan moo si laxasu te sëriñ ñu bëri naan dina génn waaw daa am lu ci laxasu waaw na génn moom dina génn xam nga dina génn moom dina génn waaw non génn bu gaaw la ñuy wax kay génn balaa élection yi dina génn xam nga waaw kay loolu lay wax balaa élection yi est-ce que Sonko dina génn waaw xam nga koro ba ñu toog fi may leen Sonko ñu daal di may leen maanaam kuy toog si jal bi am kuy bett loolu lay doon waaw kuy bett loolu lay doon ñu ne ma moom parce que am na ma woo sax naa sëñ bi li nga wax ma xaw naa kii di xaw naa diis naa may leen nag ñun duñu yàlla duñu yonent bi li ñu gis la ñuy wax suñu boobu mooy xool lu ko soob mu def ko waaye gaa nag moom mbirum Sonko mi daa am lu ci laxasu waaye daal xam naa ni daal ñu ngi digal képp ko xam daal mën nga ko
ñu fexe wut mbokk xaxit moom man li ma xam lu ma min la lu mu mënta dindi amul mbokk dugub ñebe gàllankoor yi dallu ci kawam suñu boobu mën na ko teggi waaw tamit ñu ñaan jàmm ci réew mi ak fépp rek waaw waaye daal li nga ma doon laaj sànq ne damaa xaw a kii sax li ma doon laaj sànq ci wàllu waaw kiiwu prison yi ma la wax na mooy ñi nga xamante ni tey ñi ngi fa amaan dañ leen tooñ wala ñoom ñoo def naka la ñu war a mën def ak ñoom ba ñu gaaw génn foofu léegi nag yooyu moom ba yee dañu see déggante nit nit woo na ma nekk ba diwaanu Togol new fii na ma dañu ma jàppe wàllum drogue dafa am kuñ ma jaawale dama nduur moom lool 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 ñu téye ma fa te fi mu ne nii dañu may at te xam nga drogue nu mel waaw te bu ma demee boo moytul dañu may téye ma ne ko déet bu dee defoo kenn du la téye tubaab moo xam naa ko waaw mu ne ma li dama bëgg nga jéem a ci defal ñaan am benn magam bu ma jox may diggante ak moom yàlla def ba mu taxaw gu njëkk yi lañ ko bàyyi mu ñibbi ba mu taxaw mu njëkk si lañ ko bàyyi mu ñibbi waaye loolu yëpp rek dafay aju si dara rek yaa ngi sa ñaan moo yemut ak dara dëgg la suñu borom mooy ne ñaan leen ma may leen doomu aadama moom mooy jafewul dara waaye dara jafewul si yàlla yàlla dara réyul ci moom lépp dafa tuuti ci moom loo ko ñaan rek atum na ko foofu jox la ko kon nañ koy ñaan mu ñuy may waaye nag mbooleem jàngoo booy am ci kaso ñu tëj la wan la ginnaaw nga bëgg faa génne ci kàttan yàlla nga baaxam bu ñu ci déggante insha allahu taala di nga fa génn te du yàgg waaw ci kàttan yàlla nga baaxam mais dafa am question bi nga xamante ni xam naa moom laay tëjee balaa ñoo ñëw si révélation yi sëñ bi mooy waxtaan moment bi ñu toll nii si Sénégal ñëpp ñi ngi naan Sénégal dund fi sans kaaraange wóoratul tey yaar naa ñëpp lu ñuy mënti wuti balaa dara xew kaaraange la ñuy njëkk a lijjanti ci nag ku soxla kaaraange bëgg la seet si naka nga war a mën a def moom ndax da ñëpp xam nañ ni kaaraange bëri na façon ñii ñi ngi naan kaaraange pistolet ñi naan kaaraange paaka ñi naan kaaraange làmmiñ ñi naan kaaraange bët làmmiñ cet tey ku la seet si pour rek aaruwaay pour kaaraange waay daal nan nga ko mën a defee ak moom xam nga kaaraange moom def naa ni bëri na ay kaaraange juróom-ñaari xeetu kaaraange am na wala boog man jàng naa juróom-ñaari xeetu kaaraange wala juróom-ñeent xeetu kaaraange yu bokkul jàng naa juróom-ñeent xeetu kaaraange yu bokkul mag ñi daawuñ jënd kër mu ko te xool ñu ko bu nga ko xoolee ba noppi wut fa kaaraange luy tax jinne rab xeetu yàq-yàq mboolem dara du fa teg tànk kon loolu kon kaaraange la waaye kaaraange kër la ak kaaraange place luy tax ba mboolem xeetu sàcceeg yu nu mel duñ fa teg tànk ñaar ak kaaraange pour nit ki bëgg am kaaraange ci boppam pour wàllum fetal wàllum paak wàllum jaasi wàllum waaw yow moom def naa ni gars yi ñoo géy jiwul sa waaye xaside yi ma xam naa ci bëyit boo xam te boo ko waxoon juróom-ñaari yoon tey bu la neexee mën ngaa dem jël léegi si waaw nga daal jël paak xam naa su ma ko defee nag du ñàkk nga dégg ñu ne noonu est-ce que amul lu taq ci ndiggam waaw boo waxee bëyit bi juróom-ñaari yoon ku la duggoon paak te dugg waaw juróom-ñaari yoon donc léegi nag am na ci suuratul Hadiid boo ko bindee moom ba mu yegg aaya bu ne nga am loo ci dugal waaw am loo ci dugal boole ko deru kundu dafa ngay xam kundu waaw teew kundu daal ko koy ëwee ñii dañ koy taq ñii nag mun nga ko xooj ba mu yàbbi nga mos ci ndox mi tuuti ñii nag moom taq lañ koy def xam naa ni boobu la gaa yi gën a miin waaye ku yàlla dogal la nga bëggul jëm ci paaka jaasi insha allahu taala ku la dóor dafay bonde du dugg mukk te bonde laa bonde xam nga bonde waaw maanaam ku la dóor jaasi dafay bonde ku dóor paaka dafay bonde waaw te nag jamono gi ñu toll kaaraange mat nay wut ndax jamono gi léegi nit ñi soxoon nañ koo gis ñu bàyyi ko muy dem nii rek nan noonu moom dafa soof ak dafa nangam jéem nañ ci moom ba sonn mu ñu si moom dara ñu bàyyi mu sedd waaye képp ku ñu mën a faagagal yàq na yàgg na te Sénégal fii dafa am ñu sañ am ñu dëgër fit am ñoo xam ne nii li suñu borom xatamallaahu am ñoo xam ne seen xolu gumba xatamallaahu ala quluubihim wa ala sam'ihim wa absaarihim gisaawa am ñoo xam ne seen xol moo gumba xol gi seen xolu gumba maam xol lu baax sax bëggu ko dafa jafe ci ñoom ñoo xam ne lu bon rek mooy seen nit yàq nit
nawtal nit tëj nit ba ci xeetu tëj kaso bi nga wax sànq sax am na jet yoo xam ne tey boo ko jotee nit foog nit ki dugg kaso am na jet yoo xam ne boo ko jotee nit foog nit ki dugg kaso mënta nga foog mu dugg am na xeetu bayrant mbar boo ko joxee nit bayra googu nag foog nit ki dugg kaso ah pour nga si faa nga dugg kaso ba pare waaw waaye boo génnee comme neex comme naqari dalay xam par force mais am na artistes yoo xam ne dañoo dugg kaso ak ñoo xam ne dañoo dugg kaso génn rek siw de bëri na Sénégal de mbaatu loolu lañ laal waaye nag am nga ba tey daal ci wàllum kaaraange am naa ñàkkul di nga si ñëw waaye kaaraange daal ba tey kaaraange moom bëri na façon lool ci kàttanu yàlla waaw kaaraange yaatu na lool mais am na ñoo xamante ni seen kaaraange su dañ koy kii si wàllu coow mooy coow du la fa fekk moom yow jóoloo rek ngay def ak moom waaw léegi nag bu dee tey li may leeral sànq ba tey si jaaro yi jaaro yi ne woon naa bu dee kaaraange moom moo daj dëpp jaaro yi ku la liggéey mu dellu ci kawam maam ku lay xaar xaddi ku la bëgg toroxal ne tot ku ñëw bëgg laa toroxal moom tot lay def bayre mu ngi ci biir kaaraange mu ngi ci biir ubbeeku mu ngi ci biir muslaay mu ngi ci biir tamit bayre njaay wala boog sa bayre yow bopp bu saf mu ngi ci biir mais surtout dama bëgg a ñëw si wàllu sunguf ndaxte foofu xam naa sax maa ndox lañ tey mais si wàllu sunguf bi moom lañ bëgg a tëjee balaa ñoo dugg si révélation yi dama bëgg nga ñëw parce que bu ñu xoolee ci bagage yi bëri na ay sunguf wax ñu tuuti ci wàllu sunguf ak njariñam sunguf bëri na njëriñ lool surtout soxna yi ñoom sangoo sunguf ndakaaru dafa xat am bëri ñu xam boo ñu joxoon saafara pour ñu sangoo ko dañu koy bëgg waaye seen kër moo xat kon ci wanag lañu koy bëgg sangoo te wanag kenn dafa sangoo alxuraan wala boog da ngay teg paan taxaw ci te ba tey gënul sax wala boog da ngay teg paan taxaw ci boo sangoo ba noppee nga tuur ko gënul mag ñi daan nañu wut benn planton maanaam benn comme genre mbalka seen biir kër bëgguma tudd nag ba ci kilifa diine yi si bëri bokk ci kilifa yi amoon nañ fañ daan sangoo ñoom sañ jëm bopp det dañu waxoon dëgg rek sëriñ bi boo gisee muy ñaan ci biir Nuuru Daarayni di ñaan ci loxo jinne loxo balaa loxo làmmiñ loxo cat kooku xamoon na ko loolu nag dafay yàq waaye sunguf yi ñuy joxe nag am na sunguf yoo xam ne sungufu saadaal yi am na jat gi muy àndal man nag bu dee bëgg nga dégg dëgg jat dama cee am ay façon dafa bëri ay façon yoo siy def waaw man mokkal naa téeméeri jat ak ñaar te benn bu nekk bokkut ak moomam li muy dox lii jat la pour ubbeeku rek lii jat la pour dem ci mbooloo lii jat la pour tijjeeku jat la pour xaalis yii nag boo ci njàngoon ko bis dafay ñëw nit daf koy soxla nga mën ko defal dañ ci jaamu yàlla di nga baax am na ci xeetu sunguf yoo xam ne li ko tax a jóg mooy bayre rek yii mu ngi jógee ba daaxaa ndax man pël la daaxa sama bàyyi ko jëli indi waaw yii mu ngi jógee ba daaxa bu ñëwee nag ak li muy àndal yenn suxat yi muy àndal mun ko bindal ni defal ko kenn du ko sangoo moom te doom bayre moom ko bëgg mel ni weñ waaw si moom si xaw ma loolu am waaye bayre moom di nga ko am foo génn ñu la diwa ngi ne mais bayre dina ànd ak kaaraange déet bayre kay xam nga muus dafa xëy dugg na daal dina defal ma bayre muus xaw ma kaña bi génn daal di yem si muus daw duggaat daal na ko kaaraange da nga koo fàtte kaaraange moom mënul ñàkk ak waaw mënul ñàkk ak képp ku lay jox bayre te ànd ak kaaraange kooku sa noonu la bayre mënul am mukk te kaaraange amul waaw léegi nag am na bayre xam tamit am na ci xam tamit dafay ànd ak muslaay nga xam ne ay kaaraange la yi bayre la yi kaaraange la yi noot la yu toj liggéey la waaw ba ci noot yu noot la yu toj liggéey la yu ubbeeku la li xaalis la mag ñi am na ñoo xam ne tamit ay xeetu jat yu ñuy jat ci sunguf yoo xam ne bu koy sangoo dem xaalis waaw bu koy sangoo tedd waaye nag ak bu mu ci mën doon rek sunguf yi moom dafa doon xam ne mbirum maam la cosaan la lu ñu jëlee suñu bàyyi la woon ba tey ñu daj ci topp waaye nag gis nañ daal képp ku ñu ko defal da nga ciy gis sa bopp à 100% waaw kon nag képp ku mu yitteel rek moo xam bayre moo xam muslaay moo xam kaaraange moo xam ubbeeku bu ñu ci déggan daal di nga ci gis sa bopp ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kon jërëjëf mbokk yi xarit yi mu nekkoon seen émission taxaw seetlu macha allah gis ngeen ak ki nga xam te ne mooy sëñ Daw Diaw Nourou Daarayni macha allah gis ngeen waxtaan bu
am solo bi nga xamante ni def na ak xam-xam bu am solo bi nga xamante ni yaar naa tey wax na ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy internautes yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan à travers IM Télé International Média TV. li ñuy def nag mbokk yi xarit yi dañuy dugg si dernière partie bi nga xamante ni saa su nekk xam naa nit ñi moom la ñuy xaar muy révélation yi nga xamante ni sëriñ bi saa su ne daf ñu koy may sëñ bi tey révélation yi ñuy may waaye keroog si révélation yi dafa am loo waxoon loo xamante ni jëm na si combat Ama Baldé Modou Lô ndaxte mooy actualité bi surtout xam naa loolu di nga ci ñëwaat ndaxte fi mu ne ñi ngi naan combat bi dina am ñii naan du am ñii naan aussi diwee daan ñii naan diw mooy daan tey nga ñëwal ñu si loolu waaye nga ñu tey lan nga ñu andi aussi tamit si révélation yi. xam nga ba nga ma laajee dina ma combat bi dama dégg ñi naan du am may la combat bi dina am foofu laa njëkkoon mooy combat bi dina am. am moom dina am moo xam 2000 100 lañ koy bëgg waaye moom combat bi dina am ala kulli yàlla ñaareel tamit mooy neewoon naa la date bi ñu jàppoon. bu njëkk ba. baaxutoon ci Modou Lô. moo taxoon reporté bi. Ama moo njëkk a jekku. Modou Lô daal di teggi tànkam duggal daal di nag ndigg ma xaw ma nangam ak. mooy mbagg yi waaw. ñu daa koy reporté. ñu dem ba ci biir Modou Lô pare fekk Modou Lô jekku na moom tamit. Ama Baldé moom tamit joxe ngant. kon kenn ku nekk xam nga kon li wax ci yow. waaye l'essentiel li ma ci xam daal mooy mbégteel gu doy waar daal dina ci am. ci combat bi mbégteel dëgg na ci am waaw. waaye daal li ma ci mën a leeral lu gàtt mooy ñi nga xam ne daal ñoom ñooy arbitre nañ xool lu baax. arbitre waaw nañ xool lu baax dégg nga baax. nañ xool lu baax daal. arbitre yi kon arbitre CNG arbitre yi avertir nañ leen. waaw encore nañ xool lu baax daal. ku xool gis waaye ku xool doo gis. waaw tamit niñ ko fagee mën naa bañ a demee noonu. combat bi niñ ko foogee ci ay metteeg yooyu noonu. waaw niñ ko fagee mën naa bañ a demee noonu. waaw luy gaaw la waaye nag moom luy yéex la déggin la. luy gaaw la waaye luy yéex la. waaw. ça veut dire dina am coow. waaw non coow moom mënta ñàkk. coow mënta ñàkk. waaye nag ñu moytu dem bi dikki bi ndax boo moytu ñi siy faatu dina bëri loolu de. ci combat bi. ñi ciy tuuru ci deret boog laa bëgg wax. li siy tuuru si deret. di nga baax. li ciy tuuru ci deret dina bëri loolu. waaw kon nag li ngay leeral sànq mosulaa ji rek ku ci mën a jug daal teel a jug. wut si ñaan dina baax loolu ci kàttanu yàlla. waaye ginnaaw loolu tamit lu jëm ci ñoom ñaar. Ama na dem defaraat yaramam. na dem defaraat juwaat mystiquement. waaw mystiquement ndax ndam mën nga ko téye ba biir làmb ngi daa koy fokkat see loxo. Modou Lô tamit nan defaraat boppam ndam mën nga ko téye ba ci biir làmb ngi daa koy nangu moom Modou Lô na xam ne doo ma fàllaa lay bëri te pël dafa mën fokkat. mën ngaa téye ba yaakaar yaa ci nekk ñu ne ko coppet say loxo. ci biir làmb ji ci biir géew bi. ci biir géew bi. am na yenn artistes yoo xam ne nii da ngay dem ba waa ji joué kii nu tudd sax ñu daal lay fas la def loo xam ne. jooni bi te biir bi day daw. yooyu xamoo ko. da ngay def xam-xam ne ay lu gàtt la. kon nag na dem defaat boo xam. na kenn ku nekk daal songi naa nga dem. defar jiwaat waaw tamit ñi may dégg la plupart daal parce que nag mënu ma wax lépp daal damay junj rek. waaye am na daal ñi ma ciy dégg ñuy génn Modou Lô nangam ak Ama Baldé nangam ak ñu si bëgg booy seet. dañuy nelaw guddi. waaw. ba ci maayaay sax ñu si bëgg xam ne moom dallu rek la ñuy def xam nga nag ñàkk jom weesuwul guddi yëpp nga bëggoon nelaw xëy fajar yoo sax ngan di course xam nga bëgg woote dara loolu mënul nekk. te làmb moom làmb boo ci bëggee am dara da ngay jaay say nelaw guddi. waaw nelaw guddi da nga koy jaay. ndax mbir yëpp guddi la. diggante 3h20 ba 5h30. foofu la mbir mi nekk. képp ku ciy nelaw xam ne moom bu la neexee gone nga bu la neexee gone nga. waaw mais Eumeu Sène Tapha Tine bi nga xamante ne ñu bëri ñi ngi xaar aussi mu nekk combat boo xamante ne combat bu métti la mais combat mystique la. est-ce que jàpp nga ni dina nekk combat am te ni combat bu fi comme ni ko nit ñuy jàppee. ñetti combat yi ma la wax benn bu ci nekk moom deret dina ci bëri Eumeu Sène. Tapha Tine deret dina ci bëri. bu ñu nee deret nag mën naa nekk ci làmb yi mën naa nekk ci dem ba dikki bi ak ci supporter yi. waaw ñu daa koy bàyyi xel bu baax.
kon nag ku mën a fagaru bañ ne fagaru nag néew ma nga gànnaaw sa jaas yi yóbbaal déedéet moom foofu fagaru maanaam nga teel a wut sa muslaay bopp laata ngay dem mi nga baax xeex dal na ci am xeex dina ci am déet mënta ñàkk mais Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers. loolu nag moom mooy combat. Siteu Lac de Guiers parce que combat boobu moom ñëpp ñu ngi ne combat mystique la. waaye nag xam nga man moom ba dee bëgg nga dégg-dëgg man jàmm nga laa juddoo. foofu laa yoroo fa laa màgge. jàmm nga laa juddoo fa laa yoroo fa laa màgge. waaw moo tax des fois may dox ci mbedd nit dama jaay. xeetu yenn damay rek bàyyi ci biir mbooleen lu waaye dund ak dund naa ko suñu borom moo ñëw ndimbalam rek def ñu nii waaye moom daal yàlla xam doy na waaye daal jàmm gën laa juddoo ci xolu jàmm gën ci guy gi yaa ngi dégg waaw si la sama mbaay la sama xarit la sama lépp la sëñ bi mbaa da ngaa bokk si ñi ngemb Siteu bokkuma ci sax waaye bu doon damaa yoon ndam di ko joxe kon duma xaar moom mu jël ci ko man naa ko indil këram def na li leer na de. dëgg la waaw wax na ne rek lu féete xaw ma day xañi. wërsëg. bu doon ndam li mën naa ko yor. duma xaar moom mu ñëw du ko jël si. maanaam duma xaar moom woo ma na ma sëñ bi defal ñu naan déedéet man maay daagu ba këram indi ko. waaw dégg nga baax. mais Siteu bu la seesi woon tey ñëw. si kat bugg nga dugg si làmb ji carrément ndaxte ñëpp xam nañ ni làmb dafa nekk loo xamante ni dafa bëri ay bagages. comme ni nga koy waxee. kooku yaa naa dina yomb seen diggante ñaar. waaw xam nga. lii moom comme doyul dara doot la day maam Siteu bu ñëwoon ak bu ñàkk ñëw yëpp nii ma ci taxawee moom du raf waaw ndax Siteu am na ci ay combat yoo xam ne ni man sol naa sama dàll man dem ba mu yegg ma seetaan ba mu jeex ma dëppaat bëri na lool mais liggéey aussi léegi def nañ suñu boom am na lu ñu dénk waaw dina am nag nu ma ciy taxawee sama kéem ci lay kattan waaw waaye nag gaa nag ñun ñoo ngi koy ñaan ndam. di ñaan ndam bi sedd guy ci moom. mais tey boo ñu ñëwal si tolluwaayu réew mi ak ana naka la nga gisee surtout nag lu jëm ci wàllu sax surtout élection yi nga xamante ni mi ngi waaj a ñëw muy 2024. waaw xam nga bu dee lu jëm si élection yi di ñëw waxoon naa la ko nee woon naa la dëkk bi dina yëngu lool waaye nag comme que élection yaa ngi ñëw nañ fa garuwaat defaraat yaram yi. Sénégal dafa toll foo xam ne ni ku mënta génn wutal kaaraange sa bopp. li ma waxoon sànq dafay ñëwaat bëri na lu nduwul dara te du dara. ñu soxoo dafa bëri. yàqat dafa bëri. maa ngi tuub nag ci wax gi waaye boo demee tey moom si fee ñu sul néew ya. néew yu bëri dañ ko sulli. te fii ak quelque temps ngay gën a dégg li may wax du yàgg dara di nga dégg néew nangam. lépp waaw lépp lu koy waral mooy wàllum yàq rek yàqante bi waaw làmb gi dafa bëgg yàq politiciens yi noonu waaw ñu yëngu wàllu musique noonu showbiz noonu waaw waaye nag yàq réew moom di nga fi dégg ñett xam nga korog sànq rek maa ngi koy wax maa ngi la xam-xam dëgg mooy lan maa ngi la nangam lii dina xew ci weer bi wala semaine bi nangam lii dina fi am xamante su ma tëwoon tam ne la mënta ñàkk weer wi moom wala may la di nga fi dégg coow diggante ñaari musiciens nga dem sëñ moom lu mu wax rëy na mais musiciens ñoom si ab coow lañ dëkk coow lañ dëkk boo xëyee suba nga dégg Omaro mbéj na diw wala ba daam ak coow di nga ne sëñ bi waxoon na ko te lu xam-xam fu mu ne nag li xaw a taxaw mooy ñett bi ci njëkk mooy musiciens yi nañ xam ne gàllankoor bu rëy daa taxaw seen i mbir. musiciens yi waaw ndax nit di nga tuutal xale. am na benn gone gi may gis fan yi muy génn waaye nag génnagul dëgg-dëgg ni mu war a génne. benn xale waaw. waykat la. dañ koo dëj gone la waaye dañ koo dëj. du visé. waaw mu ngi noonu alhamdulilah. visé waaw gone la nag. turam fu mu waroon a yegg dëgg. yeggu fa déet. ak temps yi li muy am coow yëpp. kooku coowam dina weesu fii de. waaw waaye nag dañ koo dëj. kon mystiquement dafa pare dese na. non dese na dañ koo dëj laa wax. ñu ko téye. dañ koo téye wallaahi yaasin
ñu ko téye de. Vizy. ñu ko téye de tamit dañ koy xeex daal. kon daal moom. waaw bu déggee li ngay wax ni mooy mystiquement na jug. bu jógee war na mën a am loo xamante ni ñoom Youssou Ndour fi ñu eggoon war na fa mën a egg. foofu sax mën na fa weesu. ah suñu borom mooy may rek suñu borom mooy may maanaam bul yaakaar ñi fi njëkk. leen suñu borom mayoon. mën na koo xañal kenn déedéet suñu borom mooy may lu ko soob lay def. waaye daal na xam daal su na nii. dañ koo dëj nag jugaat ci boppam. dégg nga baax. na jugaat ci boppam. na defaraat na surtout nag na defar. entourage am. xool ni muy toogee xool ni muy waxee xool ni muy defee baax na ci lool. bu ko defee mën na romb fi ñu xam waaw moom kéemaan la. mën naa gis boppam ci mboolem fànn yëpp waaw mën na gis boppam. ñaaree itam mooy. Sadio Mané. Sadio Mané. waaw defe naa ni waxoon na ko bii passé. am ku ne ma non saa yi mbirum ne daa fay may leen Sadio Mané day gën a yëkkati waaye du gën a fay. lu tax. suñu boppam moo ne sama dëkkuwaay wa anna al masaajida lillaahi falaa tad'uu. jàkka yi ak jumaa yi mooy néegu suñu boppam. imagine ku tabax benn sëkk. ak yéen bi mu ko defee. kooku nga bëgg xëy nanga ko day wàcc ak day nangam day def ciy gën a gis boppam. Sadio Mané waaw. waaye nag ñu ngi koy xeex nag te ay mbokk biir la. ay mbokk biiram. waaw ñu ngi koy xeex. ñu ngi koy xeex mystiquement. waaye nag moom du mujj fenn. du mujj fenn xeex bi yëpp du mujj fenn. ndax toogul toogaay jaaxaanal daal. maanaam toogul ay loxo kese. waaw xam na fu mu jëm mën na maanaam caméra yi mën na koo tiim. mu kamu fële wax nii nga ne kii yëgul dara fekk boo demee ba tu gis ndégam xam na li xew waaw. ñaar yooyu daal. moo ci topp ñetteel gi nag mooy. ngelawu saqan waxoon naa ko dina ñëw. ngelawu bëri lool ngelaw yi daani li kër. di yàqee garab daal di yàq yëf. kon li ñëwoon semaine bi passe avertissement la rek. waaw ok ngelaw saqan la dina ñëw mën nañ koo foog taw nag waaye du taw ngelaw lay doon waaw. mën na yàq nag waaye day yàq nag waaye nag ngelawu seyaatin la. ngelaw seytaane la comme mu ndimbal dëgg ma mën laa dugg. sëriñ bi loolu luñ la si nit ñi mën a def. ba moom mosul ñu si ngelaw loolu. li ciy pexe mooy benn kër gu ne ku ko mën fukk ak ñaar mbuus ndox. fukk ak ñaar fukk ak ñaar boo juróomi dërëm baax na waaw fukk ak ñaar. nga daal di koy boole ak ceeb 7 kilo. boo noppee nag nga wut suukar bekk. nga am 66 bekk ma jàpp allah nga boole lii. benn kër gu ne bu ko kenn génne bi suñu boobu mën laa muccal ca loolu. mën laa muccal ca loolu. waaw lii daal jot nañu ko def suñu boobu mën na ci sot nopp sedd. ginnaaw li nag moom ndam ak sutur ak jàmm moo taxaw. xanaa ñaar jàmm xewal ak ngëneel suñu boobu gën a woyofal mbir. waaw xanaa bu dee kii na ñu xool ban pàcc moo gën a tawfiix ñu daal ci xuus insha Allah. waaye lii daal ma lim nii waal mat nay bàyyi xel. waaw lii daal mat nay bàyyi xel. mooy bis njëkk mooy leeral na ci mbirum woykat boobu nee na dañ ko dëj. Vizy. waaw dañ ko dëj na jugaat ci boppam. ñaareel gi mooy Sadio Mané tawfiix ak yokk dong léegi gën a gis si ay mbiram. mbirum Sonko ba leeral naa la ko. génn moom dina génn. mais kañ lay génn mooy wax ji. alhamdulilah. nañ teel a jug. nañ jug seen bopp nañ jug. dégg nga ba. waaw nañ jug. jërëjëf mbokk yi xarit yaar naa tey internet yëpp seen xol sedd na ndax macha allah gis ngeen na saa su nekk bu ñu toogee ak moom rek xam-xam kese dong rek moo fiy feeñ ba tax na ñuy jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne waxtu yi ñu ngi ñuy bàyyi xel li ñuy def nag mbokk yi xarit yi di nuyu ki nga xamante ne tey moo nekkoon ci cadrage bi muy Bouna di nuyu Omar ak ki nga xamante ne moom mooy Papa li ñuy def rek mooy dañ lay bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin nga tàggatoo waale di wax rek képp ku nga xamante ne soxla na la mën na numéro yi dina affiché si bas écran yi mais bu fekk amoo looy tàggatoo rek nga tàggatoo waale. waaw xanaa lu gàtt rek di leer lu gàtt rek di santaat yàlla baax. di amaan mbégte lool comme ni ñu koy faral defee saa su ne ndax àdduna bi daa xaw a jaxasoo. waaye nag waxoon naa ko. kaaraange moom ñëpp ñoo ko war a wuti ci kaw suuf. ndax dëkk bi day wax. muslaay tamit ñëpp ñoo ko wut muslaay ak kaaraange du benn. ñoo xaw a bokk nag waaye ba tey du benn. kaaraange mooy luy aar nit ki ci mboolem fànn yëpp. muslaay ni ma ko déggee man ni ko bëgg a muslu si dara.
musul si dara waaw. mën naa nekk ci benn mbir. waaw kii nag moom dafa bëgg aar ci boppam ci mbooleem fànn yëpp. waaye mbooleem rek lu waay bëgg rek bëgg ñu daal ciy ñëw. xanaa fu ma bëgg nga ñëw fa sax dikkoo fa waaye dafa ñàkkoon benn yoon. mën nga see ñëw waaw mooy liy taal doomu aadama. mooy nit ku bëgg a tàkk. côté boobu man nii doon na lu ma ñox. ndax li may defal ay nit la. parce que gis nañ muy artistes yi moom laa la wax sànq muy artistes yi muy politiciens yi ñëpp bëgg nañ tàkk. comme waaw. léegi yooyu moom ku yàlla dogal. mu ne ci yow nga bëgg ko. buñ ci déggantee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. incha allahu taala bu ñu xoolee sa yaram gis ne am na taq-taq bu ci nekk dañ koy dinde ba noppi. jox la sangat yi ak ñaanu kurus ak wàllum zikrullahi ak liy ànd ak Seydina Jaay Ibn Maaxi ak Seydina Nuuru Daarayni. bu ñu la ko defee suñu boobu mën naa def nga daal di tàq ba faw. mais yaa ngi naan pour nga taal la da boo leen waxtaanee bu jubóo balaa ngaa fay sa xaalis. da ngay tàkk ba pare soo ko fay. waaye boo fayulee ma fayaat la. la fayal la waaw. moo tax may def fay nit nag. waaw fay nit. waaw moo gën a yomb. taal doomu aadama waaw. maanaam tey bu doon dama laa wax ni taal nit dafay def 14 jours. fay nit mën na def ñaari fan. nit ki mën ko fay si ñaari fan. mais man dama bëgg xam naa bu ñu tëjee tey émission bii di ñëw. ñu wax ci nag ki nga xamante ni dafa bëgg a falu nekk président Sénégal. naka nga war a mën a def ak moom boo leen waxtaanee ba jubóo incha allah rabi ndegam neex na yàlla moom mooy falu. waaw kon nag ñu ngi jaajëfal ñëpp. ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi siyaare ñëpp. santam nañu baax amaan mbégte loolu tamit seen site bi. dikki bi ngeen dikk leer na jaar na yoon. di ñaan yàlla na yàlla barkeel. defal leen ndam defal leen sutura. di ñaan mboolem fu ñuy dégg rek. mboolem télé yi bokk. ñu daa fay dégg site bi. waaw te incha allah taala dafay taw fexe. dafay jaay waxoon naa leen ko fi. mais woon naa leen bu ngeen gëmee muy dëgg. mboolem fi ngeen dégg mboolem site yi. bu ko raw bokk bii dafay ñëw. kon nag ñu ngi Dakar Kër Mbay Fall. maa ngi Dakar Kër Mbay Fall maa ngi cité assurance. boo ñëwee ba Kër Mbay Fall jumaa ji. kalandoo yi jëm cité assurance ngay laajte cité assurance. boo jëlee kalandoo yi moo lay wàcc suufu pont da nga yéeg pont bi wàcc fa ngay wàcc boo wàccee rek boo am na benn borom café bu fa nekk presque mu ngi fa ba Baye Fall tudd boo ko nee moom jaw Nuuru Daarayni fu mu nekk wala kër gi wala boo wàccee pont bi rek boo nee muru usine plastique bi. muru usine plastique bi boo ñëwee ba ci muru usine bi rek parce que foofu ak kër ga matul 100 mètres. moom kay numéro yi sax ku si woote rek sax incha allah dina la andi ba ci biir kër gi incha allah. xam naa may jégalu ndax ku sañoon. waaw mais sëñ bi dafa da nga mel na ñu bëri ñi ngi naan da nga naq dee jot. waaw maanaam fa laa ko gis. waaw maanaam ku sañoon boo woowee nit jot ko. waaw waaye nañ xam ne des fois day fekk ñu xaw a tënk. fekk ñu bëri liggéey day fekk ñu xaw a nekk ci liggéey jàmb. waaw loolu dong la waaye dara. waaye ku yàlla defal nga woo ñu. jotoon da nga insister boo insister waatee mën ngeen ñu jot. ñett numéro yëpp mu ngi ci biir. bi ci njëkk mooy 78. 395. 52 00. 78 520 28. 28. 76 734 72 24. Jaw Nuuru Daarayni la maa ngi Kër Mbay Fall maa ngi cité assurance. côté mur usine plastique bi. incha allah taala. bis yëpp maa ngi fi nag vendredi daal laa fi nekk. ajuma. samedi ak dimanche maa ngi jàmm gën si Kambaaw. waaw samedi maa ngi jàmm gën dimanche matin maa ngi fii. waaw kon ku bëgg a départ na da ngay woo nit ki boo bëggee dem fenn. da ngay woo nit ki ba jot ko ba noppi. nga doog a départ waaye bul tëb rek dem. mun ngaa dem. doo ko fekk. kon mu ngi noonu. kon ñu ngi jaajëfal ñëpp ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi siyaare ñëpp. di ñaan jàmm ak xéwal ak ngëneel ak yal na yàlla barkeel lépp. alhamdulilah. kon mbokkee xarit yi ñu leen di jaajëfal ñu aussi tamit bu baax a baax ci waxtu yi ngeen xamante ni yéen ñu doon bàyyi xel ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ni sekk nañu kooku Serigne Jaw Nuuru Daarayni ci waxtaan bi nga xamante ne macha allah yaar naa lépp njariñ la ndaxte comme ni ma leen ko waxee rek lépp li nga xamante ne wax na ko fi rek xam-xam la ba tax na képp koo soxla rek mën nga ko woo ci numéro yi di affiché ci bas écran bi ndaxte moom bëriwul si Sénégal léegi li ngay dégg ci maaraane la bu ñu waxtaanee ba juboo bu la neexee teel sa xaalis ma defal la nga gis su la après nga soog a fay boo fayul nag li ma defoon mën naa koo dindi ndaxte yaa naa loolu ku wóolu sa bopp rek moo koy def ba tax na moom ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci dalal bi di jaajëfal équipe IM télé bi yëpp di jaajëfal aussi tamit sama gars yi nga xam te ne ñoom lañ bàyyi fële muy ñoom Amir ñoom Lil Salam gars yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di jaajëfal ki nekkoon nag ci cadrage muy buuna di nuyu Omar ak ki nga xam te ne moom mooy papa dig daye beneen yoon ak seen beneen émission taxaw seetlu